nak yow nga amuñu juroomi fan mo ci dess julit juroomi fan lu way doon xaar dal leg mu yex ñu ko lu way doon wax naan lu way doon jaay leg mu lamb ñetti atu yalla nak bu tabaski hmm na de yang si jam xana man nga wara sotil natte bi nak liñ waxante won ah tay ngay loterie ah lol de mom baxna mom affaire waccay julli gi rek xam nga rek lol mom dina ma neex mom sorti bi mom dina ma neex torop wa xam nga rek ñi ngi waccay tebaski gi wa ay geewal mom dañu wara def bam bax sama ne jay na xaas rek la bëgg eh ko ka bañ yow ma la xam mari ba jabe ken bañu ko yow way ma xamal la lay xamal comme ko gor gor na ba amu xar hmm nat bobu nang ci jënd ñom pombe terre hmm ñom vinaigre pobar masi ñaanal ma ma ngi dem taño ndax demon na fa wi ba pobar mu ñe rek mu neex soble pombe terre la ci vinaigre yi nak bu ko fatte ah ni la bu mo ji amé mu xar nga am ndugu safali ñom mu tad eh do ci gemu ñu kay ay way badjo bi tabaski es bu magala de nangi dal mom keur yi de son er gayne siar ak magal def goor bi ma lay siar de ma yow man dang ma neex am tax man nga neex ma da nga lema sa teuk si fix sa self tok suru ciow sama idol ñoo lay bëgg fi sax lay daj tay waaw waaw tay sama pari mo sé ko sé yeen say da ngay xawal dragué quoi am lu ma neex ci yow da nga dexeñ sa tebak si keep sa self tok suru waaw noy noy def muuma waxal dama xar ngeen dama yi ki ni waxal rek tete no xam nga lu ma neex ci yow baye ngeen no yow xol da nga paré yow da nga paré yow da nga nek pa bu paré am ni magatu ngeewal mot mon man ngeewal gi sax dafa ma neex xam ko lutax han da ngay téla paré sa lepp xamna tebak si ëlëk la bala mo ñew nga géré li ngay géré tok su ruk wi ma ba yow ya nga ja guma ci def xal da wi ma yow na gor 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 lu pourtant gor la dé wi ma lolou kenn wéran gor gor lu moy nga loy denc wutal lu condamné han tay waay diko nat han kon mën nga dem dalé mudul lol dara xana nga gut fo beurep bo xamni yaang fa dara diko fa denc deggal li bu boba bu dulli amé di nga man am lo jëndam xar gor gor lu ta gor la nak ah ken da warante lol te pourtant nak mo wax la ben mbir gis nga aljuma saw délégué mu ngi yar ay xar yu bax yo xamantene tay suma demone ci mom waxu ko te nama xewule benen wa mi ngi non sama way la dé légui nak nga xam lol ba paré nak tok fi dugul dubal dubal tay li li jëndi indi ci kër gi xam nga numay def dekk bi met legui numay def xam nga nan la tabulu pobar lay daj fe ci bundu keur ga mus juro may nangou tour wala ba bay buma rew way goor yeewit wuy ma may mu tour de bu touro di nga gis nak bu metti way way yalla na nek yow ak sa morom waw tay goor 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 ya mom sama way nga nak da nga goor goor tafas dom man nak may fecc nga ak ci rasulullah o dulle eh yow kon yow yaangi tok fi aduna li ci gëna kon moy goor gu ñak jom yow lan la xamoo lan la lan lañ waxante ci biir yow luy sa problème xamoo sama problème yow lan lañ waxante ci biir dafa lu dank di nga am xar am xarsum am dalu rafet yow da nga ñak jom lenn nak dina la ko wax ren duma am xartumu mètre 300 bi duma ko am yeen da yow da nga metti quoi metti dongu moy sen problème yow tok sa keur nday véné bu def 5 jours nga bëgg ñow di ma sonal la légui baxna bax dina séré non yow de suma né la neeg bi di nga génné neeg bi wala do to fanan ci kawlal bi rek yow war nga ma mëna gëm yow xawma luma téé baña dugg ci am 90 ans am 90 ans merna trop hein yow te jëk yeeram ko sutura ko lan mo tax yalla sak gudi ak beccëk sutura tax ah way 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 yow yow mi
eh xam nga luma lay yeugal sama digënté ak sama jëkkë dama bëng nga gënë ya ngi may dégg waxuma ak yow dama ko bañ ba yexina mais falé wu ma la nuyu sax defuma la sama jëkkë la doon waxal lool la bëgg nga gënë sama 18 xam nga la lay xamal ay way fi sabilillah yërem leen seen jëkkër sutural leen bo leen yërëmé seen bop dama bëgg ngeen def li ngeen tek metti na la ngeen man bo leen ko défé teug na la kenn du leen sona wuyu ñak jom ba dé tabu ñak jom def de gor gor la boy bi reccé dé mané bu done man ngand dam kuy mum yërëm na borom kërit ak ma leen yërëm ngeen tek metti na def day lu melni da ko yor da ko gogo lu bax xara xartum grave yi cool jam jam bu ba mission mais yow tay sa kanam gi nu melni mba sa jeubal ji da yeungal lol boy madam ay xeru deund la yeen boy tay mais yeuram na la yow afem japp na la boy xana gisoo ma mais wuyuma na tan fait même pas wuyuma indil na la lu lay bes lo bëre bi mako envoyé photo bi néna paréna pour joxé 250,000 pour avance mais à une condition moy que tay dañ ko xey indil sinon tout est annulé xam nga né pour ma rof pa bi galgal yenu bagage yi ñu dem ak mom du dara ci man lolu jeexna kon jeexna